salaamaaleykum. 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 maaleykum salaam. Eric. Munaas. il est fii. yow laa seet si. merci. ça va tu vas bien. ça va may frère. kañ nga génn. démb. ça va naa def. ça va je vais bien. mais yow Maymuna danga ma bett. Maymuna ma am sama problème amul benn yoon boo xam ne ñëw nga seet si ma te yow xam nga yow fi ma la tegoon ak li ma la defal. Maymuna j'avais des projets de mariage pour toi. C'était du sérieux. man foogoon naa ne su ma amee problème ak ñi ma wër yépp war naa mën a compter au moins ci yow. li nga foog de Eric mu yow problème bi nga amoon dafa garaaw xam nga waroon bañ ñëw foofu ñu gis ma tege ne man xam nga dama cee tax xëy na ma problème te man ñeme ma police. C'est de la politique danga ma bëggoon fexeel mais yaa ngi may gis je suis là non. yaa ngi jéegul dégg nga lu seetloo naa. waaw s'il te plaît. il faut. non merci ça merci. allo ma daal foo nekk ñëw léegi ci kër gi dama laa soxla Eric moo nekk ci saal bi sama far boobu fi commandé woon dëxën te toggaloon ko dama amoon problème yow Eric ki ñu jàppoon prison gënoon liggéey ci gouvernement bi waaw mu ngi ne ci saal bi toog daal ñëw rek man lay xaar ñëw léegi dégg nga. Alors comment vas-tu? maa ngi fi rek. Ça va bien. ça va bien. Alors tu travailles maintenant? déedéet. Ah bon tu travailles pas? Ok. En tout cas tu as un très beau salon. merci. nga ne defoo dara. déedéet defuma dara. Ok. Ça doit coûter cher ça. sama liggéey moo ma ko jënd. Mais j'espère que amuloo jëkkër. merci. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. naa def. Bien. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. Ndam de yaa ngi ci jàmm. kii daan la. Eric la. Eric. xaw ma ko. c'est dommage. wuy ma yow tamit préparé ah yow xam nga ni Fallou mi ñun la mare ne immigré ah jugal gaaw sol yële ñu dem. te du kenn du am gan di ko bàyyi di def dañ bàyyi ba Eric dem. ñu soog a Eric dem. amul Eric amul dara yow jugal waaye bàyyi sa complexe bi. yow daal da nga bëgg wax ne yow xàmmeewuloo xàmmeewu ma la nag mettiwul nag xanaa kenn du ci dóor sa doom billaa xàmmeewu ma la xamuma la sax nag. Daara yow da nga daan ñëw sama bureau ma lay may xaalis. nga ne xàmmeewuloo maa ngi lay commencé xàmme wax nga dëgg Eric ah Eric xame naa waaye yow ci li ma la xamee baaxul de du yow yaay sàcc bi yaa sàccoon xaalis bi waaye moom la prisonnière bi waaye yow Eric kañ nga génn kaso. je suis sorti hier. hier luy hier démb nga génn kaso Eric démb lan la libéré yow kan moo la bàyyi waaye bu la toppee ba ne dagat ci suñu biir kër gi
defe ni fii nga denc millions yi. man daal yow yaa ma fi tax a ñëw Mounass, moi je suis venu te voir aujourd'hui c'est parce que j'ai toujours les mêmes sentiments que j'avais pour toi. même sentiment yi la mu ne dalaa bëgg yow nag may mun a xam nga la man dama lay dimbali doom kii nag la ca gën a pii sax mooy dañ koy maye waaw te luy def ñi doo wax kii dëgg am na fiançaay kilifa gu mag moo koy takk grand marabout yaa ngi dégg di def ci moom ay millions yu leew yow sa xaasu sàcc la c'est dommage pour yow. Mounass kii lu muy wax dëgg la. dëgg la. c'est que doo wax. kii boo xam ne danga yàgg nag yow tamit na danga yàgg. Mounass oui ma je veux que tu me dises si c'est vrai ou faux. c'est très vrai Eric xam naa li ma la wax barki Demba Ndiaye kin fi jàpp fii kaso lañ ko jàpp mindaan ba dañ ko wóolu booy ba soo bëggee see kuy dem kaso nag di yóbbu añ na ca da doo ko wax mu jug ñibbi jugal ñibbi dama yuuxu de. tu termines pas ton En tout cas merci. Non merci jërëjëf. ok. Ça m'a fait plaisir de te revoir quand même. c'est partagé. mbëggeelu endo jeex na fi demal nga xooli keneen dama xool sa morom prisonnier bu génn nga dem takk ko ñun demagun kaso te ñaanuñu fa yàlla dem ay leen de daw su ma yoroon ci dëgg la. ñam dom de man tey laa joonu. noo ma gisee yii toj nga fi. danga naan dem bureau Eric du ma ko yëg. mu ma la jox ay enveloppe ngay bokk. dom day délire Eric day délire rek. yéen ñaar ñëppay délire. Alaaji Rafet waa Alaaji Rafet kii yow la. na nga def ni ma def kay mooy li nga def kon yow kii yëgul li xew. maaleykum salaam. na nga def Appelle-moi Mounass. yow doo gëm yàlla tudd yàlla naan ko te xam ni may mën a mi jeex na nga ci moom. Woon ma Mounass. dafa am jëkkër déggoo li ma la waaye li nga def ngay déconné nii mbëggeelu indi kenn bëggatu ko dama ñibbi baax na. Appelle-moi Mounass j'ai dit. may mun a. wuyu Sall ba ca la yow. yow mii gëmal yàlla. Le soi-disant marabout là dont tu me parles c'est lui? Lui c'est mon fiancé et après. Mais qui c'est pas un marabout? mu ne. Ce gars-là je le connais très bien. Je le connais très bien. Ok. allo. ii mu ne ko sëriñ la bay bëgg a dee kii day déliré dafa war a dem géej sangu ci ndox mi ndoxum xorom bi jàpp yaram bi dafa lewet xam naa li ma la wax kay lay man Sall mi moo yabaate rek ah bu nu yoroon rek nañ ñuy taxaw joxe nañ démb duñ joxe tey lii la ñuy def bëccëg ba heure bi chaque jour rek bëccëg joxewuñu démb joxoon nañ ko kaay nga toog. na nga def namoon naa la da ngeen a xaw a tey biir waay lu xew waay ba jàmm. Alaaji jàmm ju bari ñun ñu ngi sant yàlla bu baax yow mii kay lan war a wax yow mi def say tooxi doona ah li mooy xanaa dëm rey la jaale la doom day béjum kanam borom a koy fajal boppam nee ko fërëñ bañ ma dal waaw kay xam nga koy faat heure bi ma la ko bëggee laaj. yow Alaaji Rafet ci ban këru diine nga bokk. maanaam kuy sa maam. wax nga dëgg sama gàmm yi de mosoo si ñëw. gàmm yi waa kër ñaxere dage. dage moo ma jaaxal dage fu mu ko dagañ yéen ñoom seen xalifa bi nu mu tudd
sëriñ Ñaxira Dagat sëriñ Ñaxira Dagat. sëriñ Ñaxira Dagat. soo noonu de waaye gàtt nopp dégg ko rek. xam nga lan la alaaji nan waxtaan yenu katu ko dem dañuy yëgoo bu fekkee ni ay xeetu dóor ngay def ñun ñii ay dóor kat lan xam naa li ma la wax yaa ngi dóor de. kay woote yàlla moo gën a gaaw nit alaaji du xam nga kii bu baax. sama taal bi la. waaw kay moo fi ñëw indi sa photo ne dangaa takk jabar may ko ay millions yu bari yóbbu ko Dubaay en daaro. du mooy sa sëriñ yaay taalibeem naka da waxa Fodé yaa wax loolu. alaaji maa ko wax comme mbir mi toll na la foofu kañ loo ci góobee na nga ko gaaw. ma Fodé bul fàtte maay sa sëriñ amul taal bi waaye. fii affaire sëriñ moo fi jeex. comme que dem nga ba bëgg li sa taalibe di bëgg kañ. amul taal bi waaye. amul taal bi waaye. yow daal loo xam daal defal. Fodé mbir mi kat toll na te tolloo ko mu fi naan taal bi bàyyi naa la gerte. Fodé lan ngeen mën a def léegi naa def. maa ngi sant bu ça va bien bu baax nga baal ma de. fii saal bi nii sama tante la. waaw dafa am problème ordonnance la am. mu ñëw wax ma ko nag. yàlla dogal bi ma ko waxee fekk xam nga man yoruma dara. te mënuma koo gàntal. far yàlla tombale la ci. ma bëggoon daal bu fekkente ne yor nga dara rek nga jàppale ma jox ko rek te yàlla rek tax. franchement amul problème quoi. merci parce que xam nga yow sa soxla mooy sama soxla. dëgg la et puis damay kontaan nga wax sa soxla quoi. dëgg la franchement ça me fait plaisir quoi. merci beaucoup. lii moom xaalis la te xaalis du dara. dëgg la kay. mbëggeel ak yëg-yëg. moo ëpp solo. dëgg la dëgg problème boo am ci àdduna te waxoo ma ko. man franchement mere naa la ko. dëgg la franchement man bëgg naa la bëgg nga xamee ni franchement mon amour est plus fort que moi. dëgg la kay. soxla boo am dama koy tax dama ci tax. dëgg la dëgg la donc lii nga maa la ko jox quoi. merci beaucoup. et puis bon ça fait l'occasion quoi. parce que may mun a am man ni ma la bëggee nga xam naa loolu. moo tax ma bëggoon ñu jàpp benn jour ñu dem Thiès. waaw d'accord léegi am problème. Loolu nga wax de ah. comme bépp xam nga lay def. comme que suba la dimanche. te yoon bi dina féex. bu subaa nga ñëw ñu xëy dem yendu fa. ndax ñu teel a ñëw. non da ngay may na da ngay nax. ñu yendu ci fa suba kay ay itam bay jëm mënuma laa bañal dara. man yow laa bëgg. may na c'est sûr loolu. waaw suba incha allah. donc dama bëgg comme dem bi moom. waaw. taxaw na. léegi nga préparé wu ci quoi. ma préparé ci. xam nga waa parti. waaw d'accord léegi nga patient. merci beaucoup bay jëm. suba kay incha allah. dañuy dem. waaw 7 heures na la fekk ñu ànd. problème waaw kay. ok kontaan na. daal maa la gën a kontaan de. franchement merci. ok mais. Mbaye Diop ki sama tante la maa ngi fi sama jàmm yaa ma ne sant ba Seck la Seck. Seck sant waay yow. Cissé Cissé. Seck Cissé Seck may mun a kon damaa ngi ci yoon ba waaw jërë ngeen jëf waay dañ Seck si naan aywa ñu yendu jàmm ngeen góorgóorlu rek xam ne ànd xale moom foog kenn jaaxaan kenn tëdd dana yàlla daal leen yàlla jàppale amiin amiin ok. Mbaye Diop kontaan naa wax dëgg yàlla ndax li nga def rafet na. c'est normal même c'est normal quoi. nit ki boo ko bëggee foog nga koy sagal quoi. c'est normal quoi. sa problème mooy sama problème. puis xam na pour man xam nga loolu. ok mais donc man je m'en vais maa ngi dem. dañuy ñëw toogaay mais di ba kenn daw. te tey dama ñaari xar laa wàcc tey quoi. kon daal tey ñaari xar waaw mais bul fàtte fee nag Thiès quoi. amul benn problème Foo suba ñu dem incha allah comme ni ma la ko wax di nga fekk ma pare. suba incha allah ok bébé. bu subaa à dem jàmm à dem incha allah.
ci la ne ça va àndoon day mun sa nii la ça va yi wuy ma mbër gëj na fi mbër waru fee gëj nag da ngeen ne bëggante te da lay waaj a takk nee ñëw lu bari waay dam day danga moom ça va yaa ngi préparé sañse naa ko noonu gisee maa ngi si yaa ngi wuy ma indi li fi mbay joo bàyyi yow ñooy kënal daal di kër ngay laaj yooyu noonu damay liggéey léegi nag doom day dama seet wax seet xam ne li may def war naa cee jariñu may liggéey loolu la Mbaye Diop 200 000 la fi bàyyi 200 000 waaw léegi nag yaa ngi dégg benn maire bu dëkk ci koñ bi am problème lu ci sama ngañ kalaa fajaani dangaa wérle am naa ñu ma ko mën a jox waaw 100 000 francs nga may jox munoo ko ma aw nii maa ma woo Mbaye Diop ni ko di lan doon teg xanaa neex walla di bay baaxoon di lu ne yërëmaat man am lu ma yërëm yi nii bëgg naa bu déwénee incha allah mu yóbbu sama yaay màkk ci démb yi waa kay li am jàmm am doom de xaatum bi nga def nii rek oyofal ko oyofal nga ko de am ni may jógee ñëw ça va ana ma yow loolu ma ba jiw yënga ni lakk nga dëkk bi noonu lay def xanaa kontaan nga. mujjee xanaa tiit nga ngay wax nga naa wax naa kontaan yow Mbaye Diop avant de faire quelque chose il faut réfléchir wala demander permission mais lu xew. yow borom kër gi bëggul rouge mais di yow yaa wax ni ma may mën a def couleur rouge la bëgg muy couleur am. Mbaye Diop yow lay waxal yow nga may wax ak yow téléphone ni la Mbaye Diop sama beneen téléphone sonné ma jël muy may mun a mbooj ma ne ko may mun a mu ne ma indi maa ngi waaj a jógee Europe jëndal ma couleur bi xew léegi ma ne ko rouge kii moo xew mais man lu ma ci xam. waaw moo tax toj nga dëkk bi di nga ci xam dara lii borom kër gee bañ rouge waaw dafa bëggul couleur rouge moom. bëggul rouge moom rouge buy dugg ci kër gi dañ koy naan dal tey dafa rouge daaru. moom sax bañul couleur bi daanaka rouge bii lay bañ sang bi franchement man daal bañul fusaa bañul kereer sang lay bañ toj nga nag dëkk bi waaw man lu ko neex rek laa. Mbaye Diop nit boo xëree tamit bëgg tamit da ngay xam fi nga koy yemale alma muus bi alma muus bi alma muus mi rob bee bañ rouge doom nag dinaa ko naan wuy ma kaay toog naa ko naan toog naa ko naan dinaa ko naan moom rouge balaa dugg ci kër gi danga koy naan photo yi ngay gis danga ko naan muy sama ndañ ay laaxañ da daal may mun a wuy ay yow kii mbaatu dee bi mais daal. yow bàyyi ma laa la wax mais attends. taxaw ma expliqué la kii xam nga lii lan la ko dalee bi mu nekkee xale am 8 ans la ànd ak maamam benn guddi ñu dem jaayi guddi yi wàcc maam ji di ñibbisi tas ay agresseur ñu jam xol bi ñu ko jamee ci xol deret ji tas dal ci kanamam ci boobu ba tey day bañ couleur deret mais man lu ma ci xam. moo tax nga toj dëkk bi moom sa couleur rouge bi moom la bañul rouge bi mais rouge sang lay bañ d'accord li donc. da koy fàttali dese maamam wuñu ma fan nga jëme di danga koy lakk bu ko gisee buñ ko lakkul bëggul rouge. buñ ko lakkul rab yi day yëngu waaw d'accord. dama koy lakk lii boo ko yóbboo mu beneen yoon mu gis ko nag dama koy lakk bébé. yëppam ñëwul seen yow sa nag yi naan si xaar génn kër gi waaw mais daaru mais aussi. Mbaye Diop boo xamul buur saa ne ñu ne la buur deen indi nga fi problème yàq nga kër gi yàq nga ko ba pare bu fi indee si nii dañ may woo man maay doom ndey xam naa lépp nga woo ma nga woo ma ndax bu ñu bëgg bi nga doon mu ci kàddu rouge yi nekkoon ca marché ba indi ko non di dara fay ko non est-ce que xamul ñun mu ngi àqu Mbaye Diop fari bay dalee du baax Mbaye Diop moo dof Mbaye Diop dañ ma doon wax ni wérul jooyam yi muy jooy jàll fële yow mu taxaw di yónnu di xool te li may waxatee ngi nii yow bis boo sëyee dilkat bu mag ngay toog suñu di lim naan nga ko na la mbër takk rek di nga di ñëpp mbër yëpp ngay di mbër yu mag yu ndaw yi doomu day xam nga ne sànq bi moo xew ci jamono kii mooy last cri bi mujjee génn uy ma bàyyi ma doon ñaani
c'est dommage pour yow lii nii ngay xool nii jël xoolal xool da nga ci am xanaa ma sol ko nga koy xool wala ma téye ko doo ci laal benn lu tax du ma ko sol doo ko sol doo ko gàddu pour lan bagage maa ko moom noo ko moomee Mbaye Diop laay woo ni ko da nga doon dillu bañoo benn rouge ñi ma nga woo Mbaye Diop barki yàlla tegal bagage ñam faj diw sama ko di xanaa xamoo liggéeyu nday day feeñ ci milieu xamoo loolu liggéeyu nday day feeñ ba ci milieu rouge nag moom jeexal ko ci sa dund li des sa dund photo yi sax boo ko mënee changé ko doom day dil day mat yaa ma ko wax yaa ma ne dil bu jaree dee sax dangay dee gis nga sa gémmiñ gi nga fuural xaw ma noo def ba mu fuur waaw yow moom mën nga téem bi mais na continuer dégg uyi oh daf maa ëpp waaye garaawul bàyyi ma may ko soxna Gueye bàyyi ma may ko may mun a doucement maa nga jëyoon nag dama lay doon ndax yaa dama fi waaw ça va. waaw naa def nice. dugg suba si ay ça va. kañ dekki waaye merci ci laa jóge léegi. mais Garmi. booy boobu daan fi ñëw tamit bougé lu bari nii. kan mooy kooku tamit style rapport bi la. xës ngay wax xës la nga li ma yow xës la lu xaw maa jaam dafa am sama benn copain boo xam ni ñoo fowandoo quoi. mais dafa demoon États-Unis jàng fa xam nga vivre ñëw fii nag di produire di dimbali ay booy rappeurs yu ndaw yi quoi. ma gisoon ni xës mën na ko apporter dara quoi. yow de yàlla moo lay fay xës nga xam ne nekkewul ci koñ bi lu taxawaalu suba taxawaalu guddi taxawaalu ngoon jël rab nag bëgg ko ci biir xolam bi di yaakaar ko ci jàppale mu dem États-Unis yow nga boole ko producteur boo xam ne États-Unis la jógee direct laa yor naa numéro bu ma paree jox la ko yow de bu la xës ñaanalee àjjana nga jëm. non mais nag boo mënoon gaaw nii parce que waa ji daf ma soufflé sax moo tax ma daw nii. waaw wax nga dëgg da koy def lu baax da nga ciy gaaw balaa ci du ko. ndax mu solo. waaw doomu ndey. ci loo ne. maa ngi nii. nekkate yow sama nama la nam. dégg lii xanaa maa la fuuf. Aliou Mbaye yow lii lan la Aliou Mbaye Aliou Mbaye mënoo xalaat fenn foo xam ne nii boo fa demee di nga am liggéey rek nga dem fa ñu embauché la ngir yàlla wala ñu jël la sa journalier Aliou Mbaye dima nga liggéey góor day liggéey jigéen toggi mbaxal waaye yow boo xëyee rek di taruy miir boo taru ba mu jeex nga ne ba ci des randu si de plus de sori woo ko bëgg a nekk ci biir jigéen ñi rek ñuuxul leen rek Aliou Mbaye wutil liggéey dëkk bi moo tollu foofu il faut nga ñàkk jariñ yow avancé yow daaro yabaate nga de ci yow kii nga naan 2 plus yow daaro tax lu la neex rek nga yëg ko Aliou Mbaye nga yëg nit ki nii rek lii lan la daaro kii maa ngi ci kawam di be rek waaw bere nga ba yegg ci suuf Aliou Mbaye wuy bugguma la man bugguma la li nga def moom yàlla rek a lay fay lan la def li mu def daana ko aji màkk la lan benn xaritam boo xam ne ñoo màggandoo waaw moo jógee États-Unis nekk producteur Aliou Mbaye xalaatul kenn ku lu bëgg koo boole xës mu produire xës xam nga loolu mooy tey xës tekki na kay wala ñun ñii ñu tekki numéro baa ngi déedéet bu ko jox gum numéro bi taxaw ñu développé xaaral ñu développé Aliou Mbaye yow ci kër gi ngay ñëw xam li ñuy dund ni dëkk bi dafa dëgg Aliou Mbaye soo amee sa xarit mu jógee États-Unis doo ko indi ci ñun ñu waxtaan ak moom li nga wax dëgg sarme ko biñ ko def ka elam sal xam nga mu génne fi dara ñu séddoo comme nan ko daan defee delloo buum ca mbay mere naa la trop non mais Garmi yow xam nga ma xam nga ne am na yoo c'est juste rek pour xam nga yoo xamal ko xës après mais dama koy indi. amul après fii avant tout fii ici waaw ku iñaane sa demin nag sa deewin ñaaw dëgg neexul. indi ko ba pare bala nga ko woon xës. waaw na xës dajeeg moom fii ñu def fi table ronde ci kër gi wala xës. ok bu dee loolu nga bëgg am problème mais indi numéro bi après ma. xam naa ko te def na war a moom bu dee doon waxee noonu la amee. naa ko gëmul mais bu dee noonu la amee moom toj na léegi am benn problème xaaral ma dem. d'accord ok kon ngoon dégg nga. waaw non waa jaa ngi ñëw. ci. dégg mu na ma ci. Aliou day saaga ci du saaga waxin la. moom dafa ëppoon yow lu mu tëgg rax ci përëm. père. ça va. Petit Mbaye man ngay leere. leere ci la. Petit Mbaye liggéeyoo. oh maa ngi liggéey kay fi ma taxaw nii rek. mais kañ laa la gëj a gis. oh yow kay laa war a wax yow yaa ma war a fay tey le 19 fayee kooku moom.
xanaa koo gis ngay fay Petit Mbaye xamu ne yii ngay def maa si jiitu. waaw maa ngi fi de bu may génn day fekk ma génn tuur ndox ñëwaat rek mais maa ngi liggéey de. waaw na nga jàpp nag ne mere naa trop. père. yëngal nga sax dégg ndox de bu la dara. Sénégal du dem Sénégal ak kale kàkk billaahi Sénégal du dem ñi ko war a yóbbu yëpp dañ koo téye. yow kay li nga def lan la war a laaj waaye du ñun li ñu def yow li nga def moo fi tege di toj dëkk beeg feccim gannaaw yow li nga fi def ci jaloore war ngaa amaat benn kersa rek ni fi waat fàtt ba di fi ñëw xeex nga fi def di xeex amoo koy xeexal lu dul sa sëriñ yëkkati ko ba biir weex tuur ko ku tuur sa sëriñ kay attan ngaa tuur keneen sax yow xeex ak sa papa sax jomb na waaw. waaw dara lu tax booy wax ak man doo modéré sa langage. moom a ñaax mu naan modéré sa langage foo dee raataata dongo baax na li ci des na xel a koy eggale toogal foofu xaar li la fii fekk sa nopp yi ko tamit nga mel ni konkonoon sa bopp bi ko. mais doo dimbali ma yow mi lañ war a waxal mu jëm yow Fodé lii lan la Fodé nga topp ma nii rek mel ni embouteillage Fodé mënumaa sarax ngir yàlla ak yonent bi nga bàyyi ma Fodé bëgguma la nobuma la maa du sa canapé yii nii nga fi jënd moo tax nga raakaaju te nga ne yow kër gi tout est permis lu la neex def ndax nga sa bopp booy ñibbi na la canapé yi topp. noonu nga ko gisee. noonu laa ko gisee. donc noonu nga ko ay gisee dimbali baax na waaw noonu laa ko gisee xool ko. booy ni ma la ko waxee. gars yi mi daal xaalis bu weex tànn la yor. nekk États-Unis nekk producteur. te bëggu si lenn nag loolu benn rapport sénégalais boo di xam day def rab malax. duma la ko nëbb nag suma gars yi. voilà Fata el présidente moom la déglu daal gars bi mooy ma jàmm mooy ma salaam. ma ne ko suma gars yi la sama copain d'enfance la ñoo nekkoon ensemble. waaw mu la laa koy wax. mais bien sûr mu jox ma xaalis bu weex tàll léegi lu ma bëgg nga liggéeyante na benn boy bu taxaw. bu éloquent de pertinence ci ay texam. dëgg la ma yóbbul ko ma proposé ko bu mu si mënti doon. et papier mën na ci génn. bu nekkee 5 à 6 papiers yow mooy grand mën naa si dugal yow nga demandé. ok voilà loolu marché la. affaire bi daal kenn wóolu ma si kenn ku dul yow. amul benn problème. xoolal dama bëgg mu gën a discret rek moom gën a arrangé. non loolu lay demee xam nga Fata sama gaañ la. ok mais nag affaire fii la sama intérêt nekk. non mais tiit la sax amul gaañ. benn instant voilà. loolu moo tax quoi benn instant. te leen dinaa la ko wax naa lu utal booy boo xam moo gën a garaaw Fata. booy bu garaaw. c'est sûr léegi mu ñëw non dama bëgg différence quoi. non bal ba mu ñëw. mais yow non wala bokk. nice man good fine grand nice xaw ma la feeñ na ci yow yes yaa ngi koy xeeñ dëgg neexul alors affaire bi ñu tagal la quoi moo tax ñu pour ñu ñëw def teewlu benn instant dëgg neexul xool ba xam man ay mel nga ma wax ma woon ay gànnaaw si mais ñii ay sista yu nekk ci koñ bi lan rek nga bëgg nga jàppale waale leen mais ki ma la wax mi ngi ñëw grand bu wax loolu jigéen yi mën góor maam gàtt na waaye ci jur gi la ani dande kon ñun ku ñu xamul ku nekk dégg nga ni. yes ñun ne les gën système. ku jëm bu ñu yëg toj ko Pikine Guédiawaye ñaari tali Parcelles Dakar tawam bi yëpp la ñu raatal te dañ ci xamul xumaan ñun rek la ragal. dëgg la rappeur yëpp la ñuy xuuxal. waaw fu ñu dem bàyyi fa tra. dëgg neexul dañ naan di leen kil benn par benn bagage quoi. ma jox ma dara. ëpp na bu la dara naqari. rappeur yi ñëw na. bàyyi mama rap ko. rappeur bi ñëw na. bàyyi mama rap ko. rabal ma gel bi. bàyyi mama rap ko. yes rabal ma gel bi. jigéen du baax du caaxaan. jigéen du baax du mbaraan. góor gu baax du doxaan. ci wetu njabootam lay toog. yedd ko waay waay yedd ko. yedd ko waay waay yedd ko. sa jigéen la waay waay yedd ko yee. yedd ko waay waay yedd ko. yee jigéen ju baax du mbaraan. yee jëkkër ju baax lay taataan. yee bari feem bari feeling bari caat. yee toog ci njabootam gérer ko. yee baax ba baxa xaxi baxa xaxi. yee di baxa xaxi wuti baaxee. yee rasa dëkk bu naan yaa fi gën. yedd ko waay waay yedd ko. yedd ko waay waay yedd ko. sa jigéen la waay waay yedd ko. yee man. yee quoi. nice. ñun la lee gën siste quoi. ñu ngi yeneen bagage. man maay naas mu. njool bari fem bari feeling pat di rim. man maay nooto yoolee. ku ma àndal boo yoolee dama la. ñun la lee gën siste quoi. c'est pas mal c'est bon. ah ok kon baax nice. ñu ngi yeneen bagage.
non amaguñ màgg dañuy soog a door quoi. bëgg ko ñu jàpp la ñu yéeg ci kaw quoi. mais ba affaire yi répété di teg bari na boo bëggee man toll leen beneen. non c'est bon je vais en parler avec Adeline. Nice. après daañu jéem a xool da ngeen amee benn maquette. waaw xalo waay kii kala lim see charité naka waar na gaan jo nu mu demee wala bu jàmm naay sax daara mi naa naka la ah nu mu demee ni yow waaw doo jóge fi yow wala bo mais bro fa ma la yow from New York la de waaw waxal waay benn instant jaarama jaay man dama mel yow from Maxanatan boy you living the Maxanatan laa lay wax ni way jaay fa téye charia oui maa ngi ci RAP bi yàgg na de oui moom koy dund waa bi sax benn instant abu jox ma dara bul da ko de buy loxol doxal te xam ne ko waxal ko jël tëpp na ma rëba lëba tëba kuy ñamax kuy jëk kon waxal waaye tëpp na ma rëba lëba tëba bay c'est bon bul da ko moom la grand yow laa doon wër ok kaay toog ay waxal yow maa ngi woon ñama xew fi tey góor léegi kaay toog léegi charité grand naka waa ouais nice ni ngeen jo ça va depuis quand yaa ngi ci bagage yi maa ngi ci RAP bi depuis 696 ah bon ouais yàgg naa ci tu sais que li ma soxla yow yaa ma ko mën a jox bul da ko ne mais est-ce que autant il faut dire que tu as une voix très chocolatée gisoo loolu yow avec une expression du sensation mais bul da ko ne dante la li ma soxla yow yaa ma ko mën a jox dama doon wër ci temps bi yëpp bi ma déggee sa baat laa xam ne affaire yow gis nga man la MC xëch xam nga leen am na dama gis ni marché bi léegi États-Unis Nigériens yi ñoo fa ëpp waaw loolu am na nag te bëgg naa nag aussi Sénégalais yi ñu am ci seen part quoi ah oui beneen moo tax ma jógee foofu ñëw Sénégal juste pour jàppale les jeunes talentueux quoi affaire bu nice mais est-ce que xam nga leen na dama lay produire non looy wax ni produire laa dégg dama lay signer contrat non contrat wala rencontre contrat la lay signer ok sama il est 31 ans ci yàlla mais am nga maquette yaa gën a mën naa sama seere maa moom dama koy doxantoo man mën naa la ko jox nga xool sa manager il est où sa manager maa koy ménager ah kon c'est bon ça saa kañ moo ménager xës ma laa leen mbay ma di mbayax luñ laa yemale looy def ni bul ma waxu gars xës dëgg neexul grand man mii maay ménageur am doole yamut waaw waaw bari li bari caaj doom da daal li nga fiy def nii xew fi tey RAP lañu wax rap n'est-ce pas jo jaarama et puis jox la c'est-à-dire kala bi nii mooy loolu wicked la daal wicked la ah bon oui mais copain waaw mais maa ngi ñëw ci ko defee ñu programme yoonu Saint-Louis bi kon ma xaar la non damay am lu may def taf rek grand man dama doon tooj rek naan waaye taas laa gën a mën taas sa mbax tara yow mën ngaa produit taas ko c'est bon j'ai déjà choisi merci Dafa non bien c'est amul problème yow waxoon naa la ko xoolal takk jóg yow tamit wala boog jëy si naqal na takk ci kanam rek ay la xëy na te yow xàcce boo gis wërsëg waay la yan bi dafa bon yow mi laay waxal jëmbale ma waay yow yaa gën a duus nga am ñëpp dafa mel ni xës moo yéegal waay yéen lan la ci lan yéen da ngeen a bëgg a lekk pep ba pare lekk pepet pourtant du loolu sax de waay noppil waay yow moom xaw ma kañ nga daan def yi sa yére yu bari yi ngay mel ni superman yi xaaral moom mën nañu essayer ba xam yow man bu ma jox nga ma koy jiñ nii waaye noppil toppal daara rek bu nu waxee nga naan daara kii dee la dugal ci guddi gu bët set ngeen jël pee di xëccoo daara yi waaw yéen ma buy sama ndañ rey ma lay tax kon du nu mbaraan waaj waa ji dem na nan